أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يسر لهم به الذي تعسرا فكل ما يسرته تيسرا. barke borom Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki internet yi safoo di seetaan seen télévision Tayssir TV ñu fas yéene àndaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne daanan ko ànd ak yéen. fas yéene ànd ak yéen nag tey ci jataay bu am solo muy jataayu murit. ñu fas ci yéene ànd ak suñu ay mbokki taalibe ku ci mel ni Serigne Fallou Tendeng ak Serigne Mame Gor. kon bu ko defee rek dañ leen di présenté rek bàyyi leen ñoom tamit ñu présenté wu kon Serigne Fallou bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حد السطر معيبي وكان لي ونصرا. سبحانه ربا كريما جاد لي بما لشكره قد خدا. وهو الذي جعل الحسن عدلي يخفي جهالة وحق نسبي. رضي الله عن شيخنا أحمد الحديم وعلى حدوتنا العظيم إمام شيخ إبراهيم فال باب المريدين بركة سي عبد الأحد مكي فدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جولتي بوكي طالبي ñoo ngi lay ziare bu baax soxna Mati Thiam di la ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax di am mbégte kontante ci jotaay bi nga xam ne ci nga ñëwoo muy jotaayu murit moom dañ ci sawar lool ci waxtaane sëriñ bi rawatina ci weeru tedd yi ñu nekk di weeru safar ñuy waaj bés bu rëy te bésub sëriñ bi di sunu bés ñu ñaan sëriñ bi liñ ci bëgg yépp ak wàccaay giñ ci am ñu defe ko nu kayo suñu njort te mu dëppoo bëgg-bëgg sëriñ bi bañ defe ko ni ko sëriñ bi bëgg di ziar tamit suñu mbokk taalibe di suñu xarit sëriñ Mame Gor xasida di jàmbaar lool fii ci biir Mbuur jànkatu xasida yëpp xam ko ñu bari xam ko ci mën a njàng ak njàng mu sell ñoo ngi koy ziar bu baax a baax di am mbégte bu baax ci jotaay santé mu mel ni ñoo ngi nekk ci jataay bu am solo muy jataayu murit comme niñ leen ko présenté ñu war cee ànd ak suñu mbokk Serigne Fallou Tendeng ak Serigne Mame Gor Diop xasida kon dañ leen di bàyyi rek ak Serigne Mame Gor su ko defee rek mu yëkkatil nu ay abyaat maanaam ay abyaat ci xasida yi Serigne Bamba yi bu ko defee ñu ubbee ko jataay bi. shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu alaa sayyidinaa Muhammadin wa aalihi wa sahbihi wa sallam fa qul alhamdulillaahi allazii najjaynaa min al-qawmi az-zaalimiin fajaa'anii bimaa bihi fajaa'naa baaqin mumiitun wal baqaa'u jaanaa fajaa'anii bimaa bihi fajaa'naa مميت والبقاء جانا قولي قول يبدل المرجانا والدر والياقوت والسجانا للواحد القدر من ليبانا كوني له أمني بما استبانا الحمد لله الذي أعطانا الحلم والعمل والأوطان سكوري وكفى الشيطان كفاية الباقي لما عطانا عمت عند العمد تماما بالقلب خالق الورى مولانا مع التلاوة الفلانا وذكر الحكيم قد آتانا دعوته وقبل للألانا قلب الذي حسدني فلانا لو قطبي ومسانا وصل للهدى ما صانا لك أواجه الإحسانا فاق بدائع فتى حسانا لك كتابي بحروف حانا لي بها فراقي الألحانا هديتنا ولم تسل رحمانا
وقلت للتقديم والأمانة أعطيتني لزم الأدرانا بصرت بالأوطان والأقران لي وحبت البسر والجيران كفيتني قمح وخسرانا لي تسب الأمر والجنانا تحبني بلا أنا جنانا زلزل من في البر قد عادانا والبرية من لنبي هدانا يسكر صلهم يا من دانا كل به وبنبي مستانا نفيت عني قبل حل القانا وزيلاقي ودوى macha allah sëriñ Mame Goor Ndiaye ci njàng mu am solo mi kon xam naa dañuy dugg rek ci jataay bi ànd koog suñu mbokk sëriñ Fallou Tendeng mu fas nu yéenee waxtaane waaye ñoo ngi waxtaane lan jataayu murit waaye jataay bi tamit dañ cee fas yéenee waxtaane doomu aadama naka lay gëmee dogal rawatina jullit waaye tamit rawatina ab murit kon sëñ Fallou dañuy fas yéene ànd ak yow laaj la nga xamal nu doomu aadama nu muy gëmee dogal ak tamit sëriñ bi nan la jàngalee ñu gëmee noonu dogal. jërëjëf soxna Mati moo ngi santaan baax ci laaj bu am solo boobu ndax gëm dogalu sunu borom day lépp nit ki gëm ne lépp lu mën di xew lu mën di doon mu gëm ne dogalu sunu borom la moo xam lu nëbbu la moo xam lu feeñ la moo xam ne lii sunu borom mooy ki ko dogal dogalu sunu borom nag bokk na ci li nga xam ne gàllankoor na ci ñu bari ngir ñàkk a gëm dogali suñu borom ndax dogalu suñu borom boo ko xesee ba gëm ba xam ne gannaaw ba nga xamee ne lépp lu am moom lu xew moom yàlla la boo ko xesee ba gëm moom daanaka dana la dimbali ci lu baree baree bare li lay yaakaar naa li lay déranger lu bari te loolu nag sëriñ bi jàngale na ko ci ay yoon ci naka la ñu war a gëmee dogalu suñu borom te xam ne lépp lu xew lu mën di am rek ñu xam ne loolu la ndax sëriñ bi bu nee man zanna xayrallahi yuxni aw yaduru fa zaaka fi daari nizu kaddin wa duru ne képp koo xam ne njortu na ni ku dul yàlla dana jariñ mbaa muy lor koo koy njortu loolu boroomu njàkkare lay doon te boroomu coono lay doon adduna ak alaxira kon yaakaar na ne nit ki lépp lu mën di xew rek war naa xam ne lii suñu borom moo ko dogal moom la neex mu am bu ko soobul woon du am ndax kenn mënta amal dara lépp lu xew ak lu nëbboog lu mu mën di doon suñu borom la moom mooy kiy dogal mu dellu wax ne adduru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani mu ne lor ak njariñ bàyyeekowul ci nit ku weex bàyyeekowul ci nit ku ñuul ci sunu borom rek lay bàyyeekoo ba tey kon nit dara dal la nga ni diwa ma ko teg léeg-léeg day faral di am ci yu baree bari ndax léeg-léeg nga gis nit ku tawat sax ñu jékki-jékki ne ah diw nangam diw moo def nangam déedéet yu bari nga xam ne léeg-léeg yu mel noonu day indi ay jaxasoo yu bari bari na kër yoo xam ne bari na ay jaxasoo yu ci am yu mel noonu moo ko waral mooy ñàkk gëm dogali suñu borom te nit tawat gu man di doon lu man di am suñu borom la suñu borom moom lu mu àndul moom loolu du am waaye lu mu xes ba ànd ci moom loolu moom mën naa am waaw waxaat na ci biir xasida bi daal di wax ne tamit lor ak njëriñ da nga xam ne bàyyeekoowul ci ab saay-saay bàyyeekoowul yi ci nit ku baax kàddu bi am solo yi macha allah kon mel ni jullit bu nekk waaye rawatina taalibe war naa jàngaat lan mooy dogal waaye tamit war naa gën a xamaat naka la ñuy gëmee dogal yi ndax boo xoolee comme ni ko sëñ Fallou waxee ci xasida googu addurru wa nafu min arrahmani boo ko jàngee bu baax ba xool li ci biir lépp gis nga ni sëriñ bi jàngale na ci naka la ñuy gëmee dogal yi te xam nañ ci tamit ni dogal ci yàlla suñu borom rek lay jóge kon sëriñ Fallou dañuy fas yéene àndaat ak yéen ci yow ci beneen laaj boo nga xam ni moo ngi jublu ci jagle yi nga xam ni suñ borom jagleel na ko sëriñ Touba waaye ginnaaw ba suñu borom jagleelee sëriñ Touba ay jagle sëriñ bi daa wëlbatiku jagleelaat taalibe yi ay jagle kon diggante ñaari jagle yooyu moom lañ bëgg nga leeralal ñu. jërëjëf soxna Mati
ñoo ngi santaat bu baax ci laaj bu am solo boobu ndax gannaaw ba nga xam ne sëriñ bi jàngal na noonu nga xam ne lépp lu xew rek dogalu suñu borom la ba ñu ko sëriñ bi jàngalee ba ñu am pas-pasu gëm ne lépp lu xew moom yàlla la moom waaw mooy may mu ngi mel ni yonent yi ñu ngi ci tànnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën ci lu yàlla bind malaaka yi mu tànni Jibril Israfil Azraïl gaa yooyu nga xam ne soob téere yi suñu borom wàcce yëpp mu tànn ci alquranu karim moom moomu nag la soob tamit mu tànnat sëriñ bi defal ko ay jagle ndax ñooñu amul kenn koo xam ne defal nga yàlla loo xam ne tax na mu may jagle la lii mun a jagleel wala loo xam ne liggéey la ko déedéet moom la soob mu defal ko loolu ay jaamu waaw loolu nag nit ki ci la war a jaar nag gëm ci nit lépp lu mën di doon ndax lu yàlla dogal ci sëñ maam Ngor mi dogal ko ci yow bu ma neexee day am bu ma neexul day am kenn mënu ci dara ay jagleem nag bokk na ci li ko sëriñ bi jagleel sëriñ bi dafa wax ne lépp lu ma sàkku adduna ak alaxira yàlla moo ma leen amal malaka ni dunya wa uxra laahu suuli wala ilaha illa allah kon loolu suñu borom moo ko jagleel suñu borom la neex mu def loolu dem ba ci biir daal di wax ne lépp lu ngeen gis lépp lu ma bind ngeen gis ko ñaan naa ko sama borom ba mu may ma ko ci daraje Sidina Muhammad ak li ma ko ñaan ci sama xol te waxuma ko it ñaan naa ko suñu borom ba mu may ma ko ma daliyal baahi bi jaahi raaqi ma rumtu bil xalbi bil awraaq waaw kon lépp luñ gis ci mbindam mii rek maanaam suñu borom ñaan na ko sëriñ bi ba mu nangul ko suñu borom moom moo ko jagleel loolu kenn mënu ci dara du ñun du keneen suñu borom la soob mu jël ko mu def ko ni mu ko def maanaam kenn mënu ci dara moom nag ndax fa mu ko doon defee kenn fekkee ko kenn xamul lu tax mu def sëriñ bi nii mu mel kenn xamu ko yàlla la soob mu tànn ko melal ko nii mu mel waajalal ko boppam waaw loolu nag buñ bëggee dugg comme laaj bi nga wax tamit moom itam gannaaw suñu borom ba mu ko jaglee loolu moom itamit loolu doyu ko waaye da koo jaral ak itte bu mat sëkk mu am lu mu bëgg am lu mu teg ba digganteem ak boromam bëgg faa àgg ndax bi muy tukkeem gi rek bi muy wax ne bi ñuy wax yonent bi ko yonent bi feeñu fii ci Mbàkke ci jàkkee sëñ Mbàkke Madina bi foofu ci Daaru Xudoos jàkka jooju nga xam ne sëñ Mbàkke Madina ko defar ñu koy tuddee jàkkee sëñ Mbàkke Madina bi foofu bi ko yonent bi feeñu foofu di ko xamal ne garaatu xutbu zaman bi ñu ko koy takkal te foofu boobu sëriñ bi ay atam at bi mu war a am pour takk ko dafa manqué ñetti weer waaye yonent bi dina ko dañ la koy anticiper ngir sa farlu Ahmadou Mbacké kon lépp lu ma am farlu gee ko may ngir sa farlu Ahmadou Mbacké sëriñ bi nangu dogal bi nangoo ko jël ba pare daal di wax doy na ma waaye nag ñii nga àndal nag ci laa bëgg a bokk mooy bokk ci waa ahlu badri ñii la dar ci laa bëgg a bokk ci la ko yonent bi xamal ne loolu lu muy kon loolu day waral ni itti gi mu am moom ndax sëriñ bi dem na ba lépp loo xam ne am na ko wax nañ ne la gaa yi amoon ba di ko kaaloo moom da koo jot waaje ko takki ko ndigam ngir waay ndax lan itte ju kawe waaw itte jooju nag boo xoolee léeg-léeg da nga ko gis sax am na lu mu ci wàll ci biir murit yi itte ju kawe itte jooju nag moom la topp ko ba dem ba suñu borom def ko ni mu ko def am yi mu ko jox ba am loo xam ne jox na ko ba moom mu fab loolu am moom ci boppam am loo xam ne moom moo ko jagleel taalibe yi te suñu borom ànd ci nag ànd ci ak mbégte ndax sëriñ bi damay faral di wax ne sëriñ bi li mu am képp koo xam ne mosoon nañ laa jox xëy na lu xaw a mel noonu boo ko tuddee suñu borom mën naa dégrader say garab moom dafa mel ni sëriñ bi suñu borom da koo jox ba noppi ne ko li ma la may wax ko sañ nga ko wax muy loo xam ne jagleel na ko taalibe yi nag nga xam ne da ko tënk na ko ci xasida bi ñuy wax wa innahu laka kitaabul xasiisu maanaam tënk na ko ci biir xasida boobu may yi nga xam ne moom la sëriñ bi jagleel ay taalibe وجه ربي لخير من بيا تعلق أصل إله الأخيار وجه ربي لخير من بيا تعلق أصل إله الأخيار أكرمهم ربي بأنهم معاد
ينجون من نقم باق القنوات نفعهم دنيا وأخرى نافعهم بما به تأتيهم المنافع نجاهم الباقي من النيران دنيا وأخرى ومن الخسران عرب كل من له سقاوات إلى سايا والاتباوات وجه ربي لهم بالانتهاء بعد الممات كل خير اشتهى لكل من يتعلق النجاة من كدر الدنيا وفي يوم النجاة كل مريد بيلوذ يصعد وإنه من الأذى مكحد تعبدي تعلق بي يزول بجاه من إليه وجه يقول أكرم ربي كل من تعلق بي كما كل بأمن أطلقا بي تعلق الذين أسلموا من جن خسر دون من لم يسلموا بيتعلق الذين أسلموا من دين عصيد من لم يسلموا علي من الله ذو الجلال بحسمته من درر الإضلال زاد سياتين إلهي ترضى بذكره وقد هداني فردا يقول للقرآن خوضا لم يكن لغير الدار وقاد ليكن زنت سلاما وسلاما وسلاما لمن به دوني لخير يسنا kon nga dégg léegi da ngay dégg li nga xam ne sëriñ bi moom la jagleel ñi aju ci moom te mu wax ko ci xasida gi am daanaka loolu rek murit yëpp buñ ko déggee loolu war naa gën a dolliwaat seenu pas-pas ñu gën a fonkaat sëriñ bi gën a jàppaat gën a tënkuwaat ci liggéeyu sëriñ bi ndax bu waxee ne wajaa rabbiya li xayri man biyataalaqo azan yulaahi ardiya ñi ma jébbal seen bopp sunu borom teggil na leen lor yi nga xam ne dafa waroon a jëm ci mbindeef yi am ne akramahum rabbi bi annahum maha yanjuuna min nihami baaqin qamaha sunu borom terale na samay taalibe ne lépp luy musiba wala mu di ak mbugal dana leen teggi mu dellu wax ni nafaahum dunya wa uxra naafiu bima bihi ta'tihimul manaafiu waaw nafaahum dunya wa uxra naafiu bima bihi ta'tihimul manaafiu dana yàlla du jox samay taalibe teraanga sunu borom dafay jël lii maye teraanga la jël jox ko taalibe lii joxe teraanga la may taalibe ndax teraanga boo ko amee bu jeexee day jeex waaye lii maye teraanga moom dadul jeex ci àdduna te sunu borom jox na ko taalibe borom tubaay najaamul baahi minan niiraani dunya wa uxra wa minal xusraani sunu borom musal na samay taalibe ci sawara adduna ak wu àllaaxira sawara adduna nag duy laqe mooy sawara bañante ndax wa nazarna ma fi sudurihim min xillin ihwaana ala sururin mutaqabilina taalibe yëpp dañuy bëggante kenn ku ne sa morom am moo la gënal yow nga am loolu moom ñoom rek la ko sëriñ bi jagleel sawara àllaaxira nag mooy ñëpp xam moom taalibe moom du ca tàbbi loolu la sëriñ bi wax mu demal wax ne haraba kullu man lahu saxaaba ila siwaaya waliya tilaawa képp koo xam ne sunu borom nam nga texe yàlla da lay xiir ci nga bañ a ñëw ànd ak man yàlla nar nga texe rek da lay xiir moom ci nga bañ a ñëw ànd ak man wa jaa rabbiya lahum bilantia ba'dal mamaati kulla xayrin yustaha nen taalibe bu nekk gannaaw bu duggee barsàq la ko fa dale ba bu muy duggi ajjana moom lu ko neex rek lay gis waaw li kulli man bi yataxalaqa najaa min kadarin dunia wa fi yow min najaa ne képp ku jébul ci man mucc nga adduna ak allahira te naxu adduna ak yu allahira moom dootoo ko gisati naxu adduna moom lu nekk ay tawat ak xeet yu nekk am dootoo ko gisati moom kullu muridin bi yaluusu yashadu wa innahu mina azamu bahadu képp ko aju ci man da nga taxe te loraangeeg ay tiis moom ku nu ko soril ngay doon waaw taabusi taaluqin bi yazul bi jaahi man ilayhi wajjahu nuzul nee na képp ko aju ci man képp ko ànd ak man dootoo tàggoo ak teraanga te mbaa yàlla boobu ñu ma mbaa yàlla ba fu ko neex jëm nee na ma yàlla neen ki taal bi wa kulliya bi am ni atlaqa kanaaw la taabusi taaluqin bi yazul bi jaahi man ilayhi wajjahu nuzul
képp ko ànd ak man da nga mucc ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la fa wax képp ko ànd ak man da nga mucc ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam akrama rabbi kulla man taalaqa biya kama kulli bi am ni atlaqa ne képp ko ànd ak man dootoo tàggoo ak teraanga te mbaa yàlla googu ñu ma mbaa yàlla ba fu ko neex jëm nee na ma yàlla nañ ko taalibi ba kulli yëpp bi am ni atlaqa te du ànd ak lenn nag ci ñàkk a kóolite mu ne biya taalaqa lazina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu nee na jinne yi nekk ci adduna bi yëpp fu ñu mën a nekk nee na suñu borom digal na leen ba ñëw nañ ci man jébbal ma seen ruux ni ko nit ñi ni ko mbindee fii defee ba mu des jinne yi nga xam ne ay yéefóor la waaye nee na jullit yëpp jébbalu nañ ci man waaw alayya man allahu zul jalali bi hismati min badali idlali nee na yàlla dimbali na ma nag ba nga xam ne réer ak réeral moom nekkul ci man waaw jada shayatina ilahi tarda bi zikrihi wali munaya sarda nee na yàlla dimbali na ma nag samay mbir moom seytaane amu ci kàddu yu am solo yi macha allah kon comme ni nga leeral rek ci jagle yi nga xam ne suñu borom jagleel na ko sëriñ bi waaye tamit sëriñ bi wëlbatiku jaglewaat taalibe yi macha allah kon leeral yi am na solo lool. kon ginnaaw ba sëriñ bi jëlee ay jagle yoo nga xam ne jagleelal na ko taalibe yi kon bëgg nañoo nga leeralal na ab taalibe nan la war a mel ba mën a jariñ ci jagle yooyu nga xam ne sëriñ bi jagleel na ko. jërëjëf soxna Mati loolu moom mooy melaw murid saadix rek te melaw murid saadix sëriñ bi jàngale na ko ni ab taalibe war a mën a mel nag ba mën a jëriñu ci sëriñam sëriñ bi am na fu mu ko tënk ci sifaatu saadixil murid muy ñeenti melo yoo xam ne ab taalibe moom la war a mel sëriñ sax mu ngi ciy wax ne sax damay bañ li mu koy tënk damay bañ kenn gis kenn ab murid defe ne ab murid saadix la nga di ko wax te doonu ko neen day bañ a ragal ak wor ndax dafa wax ne sifaatu saadixil muridin bimti saali amrihi nazamtuha xaw fatiraari waaw ngir ragal ak wor dama ko taal ngir ragal ak wor ak ngir gis kenn rek léeg-léeg day am léeg da ngay jékki-jékki rek gis bu naan ne di murid saadix la man maa la mu ne man murid saadix la waaw fekk doonu ko li waral doonu ko am na melo yoo xam ne moo tax doonu ko ndax dafa am melo yoo xam ne moom ngay am ngir mën a jëriñu ci sëriñ bi li sëriñ bi bëgg ak taalibe bi ngir mën a sëriñ bi bëgg lu dul murid bi doon murid saadix da bëgg ak saadix mooy ku dëggu te loolu nag dafa am melo yoo xam ne sëriñ bi da koo jàngale ndax sifaatu saadixil muridin ñeent la as-sidduhu fii mahabbati shaykhi abad bi ci njëkk mooy bëgg sa sëriñ maanaam bëgg sa sëriñ bëgg gu jël dara maanaam doo ko yemal ak dara waaw bëgg gu sax nga bëgg ko su matti saalo am rek yi xay su wara foo déggee ndigalam rek moom na nga gaaw ci jëfe ko moom saa boo déggee ndigalam rek moom jëfel moom waaw mais bi ci des mooy nga bañ a tànnal sa bopp maanaam doo bëggal sa bopp dara yow da ngay bàyyeeg sa bopp ak sëriñ bi lu mu la tànnal rek nga jàpp ne mooy li gën ci yow lu mu la tànnal jàpp ne lii mooy li gën ci yow waaye doo tànnal sa bopp dara bi ci des nag mooy nga bañ koo diingat nag ci benn wet maanaam bañ a diingat sa sëriñ waaw ci xol xam nga làmmiñ sax mën naa bañ a wax te xol bi di wax nga bañ koo diingat ci benn wet maanaam melo yooyu day melo yoo xam ne dafa war a sax ci ab murit boo xam ne bëgg naa jëriñu ci sëriñ bi xam nga léeg-léeg da nga dégg sama classe bi nga xam ne léeg-léeg nga dégg sëriñ bu wax kilifa wax nga gis taalibe bi di ci am ay li mu ciy wax wala mu ci diingat te nit moom ab taalibe saa bu demee ba sëriñam wax muy am sikki sakka rek war naa xoolaat ab taalibe waaw ndax taalibe dëgg maanaam comme ni nga ko waxee ci tàmbali gi rek moomu dara moomu ko moom suñ bee ko tënk waaw dañ koo moom fañ ko jëmale rek la xam kon loolu tamit dafa mat bu baax a baax ñun taalibe yi ñu gën cee bàyyiwaat xel ci suñu digganteeg sëriñ bi te xam ne loolu moo nu mën a jëriñ ndax taalibe moom jëfe ndigal rek ko mën a jëriñ saa bu wàccee ndigal rek moom wàcc na aw yoon na sëriñ bi waxoon na ko dana ne ñaar yi joxe addiya ak topp ndigal moom day yoon nga xam ne yooyu moom daa mënta ñàkk waaw loolu moom buñ ci tënkoo yaakaar naa bu ci taalibe yi tënkoo moom li nga bëgg moom da nga ko am ci sëriñ bi moom te kàddu yi am na solo comme ni nga ko jàngalee ci sifaatu saadixil murid kon mu mel ni murid bi war naa mën a
jàngaat xasida googu waaye gëstuwaat ko xam bu baax li ci sëriñ bi wax ngir ñu mën a jariñu ci sëriñ bi kon jërëjëf sëriñ Fallou ci kàddu yi macha allah yu matale yi kon dañ lay bàyyi rek su ko defee nga tàggatoo ak mbooloo mi waaye tamit soññewaaleel ñu ci li nga xamante ne si bii kenn mënta wax te waxoo ko muy safar gi nga xam ne ci la nekk waaye rawatina bisub bi nga xam ne moom lañ jub si muy màggal gi macha allah kon gën cee soññe rek su ko defee ñu tàggoo mbooloo mi jox sëriñ Maam Góor macha allah mu tëjal ñu jataay bi ci ay abiyaati xasida yu am solo macha allah. jërëjëf soxna Mati ñoo ngi santaat bu baax di santaat suñu borom ci jotaay bii nit ñu ko yombale ak nit ñu ko jàppandale ba liñ ci yéene woon a def yëpp ñu def ko ci ñoo ngi santaat ba di ñaan suñu borom dafa ñu tawféex te weer wi ak màggal bii nga xam ne moom lañ dëgmal sëriñ bi defal ñu ci tawféex te liñ ci mat a wax nag mooy li ñu naan taalibe ndigal ndax sëriñ bi comme dégle yi nga xam ne tamit moom la dégle ci képp koo xam ne waaj na ngir jëm ci màggal gi nga xam ne dafa joxe ndigal ne nañu wut wàllum li ñuy raxasoo ak wàllum masque yi nga xam ne nee na mënta ñàkk ndigal la loo xam ne nag sëriñ bee ko digal digal faw ñu jëfe ko def ko ngir jëmmi sëriñ bi ndax sëriñ bi moo ko digale kon faw ñu def ko ndax ndigalu sëriñ bi la bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax ndax sëriñ bi lépp lu mu xes ba génne ci làmmiñam rek luy jëriñ la waaw waaye du leen luy lore waaw te ndigal nag moom mooy jëriñ ab murit kon loolu tamit dañ ci profité di soññ sama bopp di ci soññal mboolem ñi nga xam ne ñoom laa bokkal sëriñ bi ñu bàyyi ci wat xel bu baax a baax tey sàmmanteeg sart yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle ñu gën a góorgóorluwaat ba xam ne am na ñoo xam ne moom dana nakkaree soñ waaye sama classe bi moom ñu mel ni man moom mën naa leen a soñ wax ak moom waaye foofu ñu bàyyiwaat xel bu baax te gën a góorgóorluwaat ci liggéeyu sëriñ bi kem ni ko sëriñ bi déglee te taalibe yi di ko defee noonu ndax dañoo am lu kenn amut li suñu Fall doon naan ne ko am lu kenn amut da ngay mel nu kenn mel ñun nag am nañ lu kenn amut yal na nu sëriñ bi dimbali bañ mel nu kenn amut ñaan sëriñ bi nag defal ñu tawfeex ci màggal gii nga xam ne moom lañ jëm ndax màggal gii kat xam naa ne màggalu pas-pas dëgg lay doon waaw lépp lu ci waaye jaayante ngir jëmmi sëriñ bi rek moom sëriñ bi mën la ko yombal nam ko defale woon nam ko defale woon mag man manis nañ la koo defal waaye loolu yëpp nag ak farlu moom moo koy maye kon ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex te may ñu àgg ci ak jàmm buñ ci àggee ak jàmm it yàlla nañ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee te mu neex sëriñ bi ba benn gàllankoor bañ ci am ñoo ngi jégaluwaat bu baax ci kàddu yi lépp luñ ci wax lu ci dëng rek nañ jàpp ne suñu njuumte la ak matadik doomu aadama rek waaye li ci jub rek nañ xam ne ndimbalu sëriñ bi la ñoo ngi jégalu ñëpp di tuubal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala بمد من غدا لك السجانا يسر لي ميسر الحصير ما اختاره لي بلا مصير ولا العين لسواي مدبرا بما على الدهر يدوم ضبرا مها تواجه المكارح ليا باق حباب بذكره وحوليا عنه رضيت وهو حني راضي بلا مكارح ولا أمراض رد لخير جهة الشيطان من طيب الممر والأوطان فر لغير جهة اللحين يسوق لخيرنا المحين هديتي من الإله والنبي كليتي صفا وصفة النبي توفيق هاد قاد الإلحام قد بيا لما له انبهام بدل اليوم برب الخيب أغازني بمن خلوا وخيبوا لا يتواجه لنحو متب حني مهت مكاره وتعبوا سعادتي بخير محو كتبت وكوني الحبل القديم قد سبت سكر لي ميسر الأسير ما اختاره لي بلا مصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله. jërëjëf Serigne Fallou Tendeng ci kàddu yu am solo yi ak waxtaanu yaatu macha allah waaye tamit jërëjëf Serigne Mame Gor macha allah ci
abyaat yi nga xam ne yëkkati nga fi njàng mu macha allah am solo lool suñu xol sedd na lool kon xam naa dañuy tàggatoo ak yéen rek def leen dig daje incha allah ba beneen jotaay ak yeneen yi mbokku taalibe macha allah kon dañuy wax ni wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin